leen ak jàmm amee site internet Talibé Sonko TV li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañu koy door rek report bi nga xamante ne Macky Sall daal dina koy dàq jongante présidentielle yi nga xamante ne rek namoon nañu koo amal ni ki ñaar fukki fan ak juróom ci weeru février bi ci atum 2024 bi le moom nag ginnaaw bu mu yëkkate yooyu le kaddu ni ki tey ji rek ki nga xamante ne rek moom mooy Amadou Ba nekk mandataire kii di Bassirou Diomaye Faye bokk ci candidat yi nga xamante ne rek dañoo nam këccoo li nga xamante ne moom mooy nguur gi ci atum 2024 bi daal dinay génn rek yëkkati kaddu nee na nag niki tey ginnaaw bu 0 heure jotee rek dinañu amal li nga xamante ne nag moom mooy seen campagne ndax kii di Macky Sall moomul réew mi tey moomul ko ëllëg ndax nag lépp loo xamante ne rek conseil constitutionnel yi jëmi boppam rek àndu ja ñoom pare wuñ benn yoon pour deltu ginnaaw ne nag seen campagne daanañu ko amal niki tey ji bu 0 heure jotee mu nekk kaddu yoo xamante ne rek kii di Amadou Ba nekk mandataire Bassirou Diomaye Faye daal dina koy yëkkati nag ci ab vidéo viral du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotay xabaar jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné bës cloche notification ngir amaat yeneen info. Mbokk yi on s'est beaucoup